bokk na ci teggin nak muy moytu lepp luy andi mujj gu ñaaw lepp luy ne day taxa ñaaw mujj dal nakoy jema xamé ko ta diko moytu bu baaxa baax mujj gu ñaaw nak dafa am ñaari degré nenañu mujj gu ñaaw gi gëna diis moy deexale kéefër bam tollo ca déga am sikki sak ci boromam mba weddi go réer dé ci kéefër nenañ la koy sabab moy ñak won rafet pas pas ci l'islam manam namu fassé won ci l'islam wuté pas pasu sunna agit di dugg ci mbiri walu yi di ci wax lo ci warta wax yoy yar dana sabab nenañu dé ci kéfër bi des na nga xamni mo gëna woyof moy bamuy dé mu dé ci moy yalla ba bok bam tollo ci faatu dafa am lu bëggoon ci aduna lool lolé mu bëggoon nak ñu soré ci xol ba muy xëccionté gëm yalla ga nek ci xol ba ba melne bëgg ga lolé ci aduna dafa ëpp doole gëm ga ci bopam nga xamne gëm ga dess na batay demut sax waye bëgg ga dara ci aduna dal xëccio nak mom ba ëpp ko doole lolu batay ñaawuk mujj la waye mo gëna woyof ga ko jitu ndax ga ko jitu moy dé ci kéfër ñaawuk mujj gogu nak mom la ñi xam yalla ragal deug deug ndax ndegam yalla mom ak top du ko jariñ ak moy du ko wañi dara waye naka jek ci ciobarem bindon na ne ñi aljana rek ñi sawara rek ñi xam yalla mom lañuy tiita ka jaq sa yu ne moy xamuñu la yalla bindon ca bu jëk lola leen di jaaxal ndax ku seet ni yalla def malaka bindu ko muy ko xamne mënta moy mukk mukk top rek la man ak namu mayoon iblis xër ci jaamu yalla bay and ak malaka yi te teewul rek mu mujj na toko digal ko mu bañ mu jaare ca selbu ko rebb ko muy njiital ñay taxé di faaw faaw lool ñoo buñ ko xalaatee am xel mu dal ba leen di jafe nenañu sax ba yalla daqé iblis jibril ak mikael dañoo joy ndax xamné la dal iblis ku yalla baaxul rek loola mën la dal nenañu ku yalla mayoon rafetu gëm ak xir ci lu baax degmal yalla bi rek biti wan gannaaw lu bokku tak mom bi rek biti taxul rek mu mëna nago ndax jamono ya dé di ñew xol ba mën na soppiku ben xalaat rek bu ñaaw ñaaw mën na ko feeñu ci yoy jamono mu jaare ca daldi ñaawu mucc nga xamne no ga nga xamne muy mujj genn rek mom su gennale xalaat bu ñaaw bobu daldi atté mom dal nay ñaawuk mucc lepp lu ñu ne dana andi mujj gu ñaaw rek war na koy moytu saa yu ne mu misaale ko ka xubbi di dunya niki sopp jile aduna bil istila ci notel ga fiha ca mom alal qalbi ci xol ba bi la raxiwa in ci ludul jajju wal in kibabi aku këpp abadan faw xaleha ci aduna bi sarfi
kulli himmatin ci wëlbati jëpp yite ilayha jëm ci àdduna bil jamhi ci dajale alal wal manhi akuk tare mooy aay rek lu mu am téye mahas tigaraqi qalbin ànd ak labalu xol bi tëdd biirika ci sag doxal lil arsaaqi ñeel wërsëg ya lim njëkk wax ne dana tax a ñaawug mucc mooy bëgg àddina goo xam ne dafa daj xolam kapp-kapp nga xam ne yitteem jëpp rek mooy nu amee àdduna lim ci am itam xeeb ko di séentu nag lu ci yokku fu mu toll ci xolam it mi ngi xalaat rek li mu am nu muy yokkoo ak nu muy fexee ba du wàññiku nga xam ne moom daal xir ci àdduna fees na xolam dell ba leneen xaju ca ku mel ne kooku bu demee ba toll ci faatu noonu mu bëggee woon àdduna di xëccoonteeg cosaanul gëm nga xam ne moo nekkoon ca xol ba nga xam ne bu yàlla dogalee cosaanul gëm nga des fa itam du tee rek bëgg gi àdduna mooy ëpp doole loolu nag mooy ñaaw mujj gi nga xam ne moo gën a woyof ndax waxoon nañ ne ñaaw mujj ga gën a diis mooy dee ci kéefër wa minhu bokk na ci li sabab ñaawuk mujj israarul fata nuuruk camsa xalaa zunubin ci ay bakkaar wa bid'atin ak bidaa maxa nifaaxin ànd akuk naafiq wa uyubin ak i sikk ba tey bokk na ci sabab mujj gu ñaaw sëgg ci ay bakkaar rek bañ a tuub deltu gannaaw loolu moom ku ko def ba dee fekk ko ca maanaam sax mu deexaale kéefër ndax mooy yàlla buñ ko tuubul rek xanaa sax ca di wéy mën naa andi ak kéefër ba tey topp bidaa bañ a nekk ci sunna ci pas-pas ak jëf dana di andi mujj gu ñaaw bari sikki bakkan yi ñu waxoon ca gannaaw akuk naafiq yooyu yëpp mën naa andi mujj gu ñaaw naafiq gi mu wax sax jubluwu ci naafiqu di feeñal gëm te fekk na kéefar nekk ci moom kooku dañ ko jëlale waaye naafiq gi kay mooy ab jullit la waaye amee na wenn melo mbaa ay melo ci melo yi nga xam ne naafiq moo koy amee ndax nit mën na di ab jullit te teewu ko nekkub naafiq ndax hadiis ba nee na ayatul munaafiqi talaat ida haddasa kadab wa ida tumina xaan wa ida waada axlaf màndargam ku naafiq mooy yett yii su dee wax du ca seet dëgg du bañ a wax lu amut day wéy di wax lu amut ca la muy wax suñ ko wóoloo du sàmm kóolute ga day wor kóolute ga soppandiku ca noo xam ne yoon daroon aaye ko ko soppandikoo ci luñ la wóolu ak nag danay dële loo xam ne mën na ko fàttiwu ko ba noppi nag wor defal ba bañ koo matal xamees na dële ba noppi fàtte ba gannaaw ba nga tële koo jéggalu waaye dële loo xam ne mën na ko fàttiwu ko ba noppi nag wor yett yi màndargay naafiq la bokk na ci ak naafiq muy feeñal ci kaw lu bokkut ak lam nëbb ca biir wala muy wax ci làmmiñam lu bokkut ak lam fas ca xolam yooyu yëpp xeeti naafiq la kon jullit bi di ab jullit te teewu koo nekk ab naafiq lu mën a am la loolu nag war na koo moyu ndax naafiq googu dana waral mujj gu ñaaw wa minhu bokk na ci yi sabab mujj gu ñaaw ku nekkal dal isqa di boromuk déglu ilay jëm ci man
waqihatun ak dugg gu ay fi sha'nil awliya ci mbirum waliya wa mithluha am kemam la takzibuhum seenu fanlo mo seenu weddi fi ma ca la nga xamne tek tata mu nëbbuna fihim ci seen biir minal asrar ci ay secret min mulin ni ami bayiko ci aji mengale xewal ya moy yalla bokk na ci taxa ñaaw mucc di wax ci walu yi lo ci warta wax mba ngay wodi ne walu yu amut mba bok di weddi la leen yalla defal ci xeeti karama ak xeeti xarbaax ak xeeti secret yo xam da ko soob mu def ko ci ñoom wax ci walu yu lo warta wax ci mom ak diko di nga taka weddi dana sabab mujj gu ñaaw